nga xam ne ni moom moo waral lii yëpp parce que moom moo nekk nga xam ne ni moom moo nekk yaayu Boucher Ketchup gis nañ à chaque fois Boucher Ketchup témoignage yoo xam ne moom koy def si moom waaye tamit seen complicité moom lay toog pour waxtaan ak moom si nga xam ne moo nekk 18 safar bi nga xam ne nii Boucher Ketchup organise na ko tey salaamaaleykum yaay boobu. maaleykum salaam. ñu ngi balaa ma nuyoo bu baax a baax di la ziar tey na nga gisee 18 safar bi nga xam ne nii sa doom organisé na ko Boucher Ketchup indi ko fii nga xam ne moo nekk kër maama kër Cousane. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ba ma sante yàlla julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant sama borom kër bu baax a baax di sant samay mbokk di sant samay dëkkandoo di sant samay am di jàmm di sant Boucher sant ay xaritam di leen sant yéen di sant ñëpp ñu fi teew rek ñëpp ñu fi teew maa ngi leen di sant ndax bëgg bu ñu bëgg Boucher moo tax ñu ñëw fii ak bëgg guñ ma bëgg loolu moo fi indi ñëpp kon maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla defal leen jàmm defal leen sutura defal ñëpp teraanga ci barke Seydina Muhammad barke borom Touba mi waral lii tey. ñu gis sa doom taalibe Sëñ Touba dëgg la buy wax si moom sax day tuuri ay rongoñ loolu la moo ko def si moom est-ce que maanaam si yow la ko jëlee cofeel boobu nga xam ne am na si borom Touba wala si papa. Boucher nag moom daa judd dafa judd rek bëgg Sëñ Touba dafa fekk maamam bëgg lool Serigne Touba mooy sama waajur bu jigéen yal na ko yàlla yërëm kooku dafa bëgg Serigne Touba bëgg maam Jaara Bousso dafa bëgg Serigne Touba ba ñibbi àllaaxira ñëpp xam nañ ko yoroon ay daayira def lu ne ci daayira yi kon Boucher dafa doon bëgg Serigne Touba ba pare ba mu nekk ba ma amee juróom benn at la ko bëgg Serigne Touba buñ daan màggali day dem buñ ko fi naree bàyyi day xaru dem nekk ci màggal gi mës sa tardé màggal ba mu juddoo ba tey dama koy yóbbu màggal mu bëgg Serigne Touba nag bëgg Serigne Touba googu mu bëgg Serigne Touba moo kon da ba nëgëri si mu bëgg Serigne Touba rek barke Serigne Touba bëgg Serigne Touba rek. Boucher ban genre doom la. ah Boucher doom ju baax la doom ju baax la ju rafet xol la. xolam benn xol la du lu ma ko jur a tax de waaye koo taxaw woon jox ko micro bii xolam la lay wax muy ay xaritam muy samay mbokk muy samay rak muy samay man ñëpp xolu Boucher lañ lay wax amul xol bu rafet la yor xol bu rafet ku bëgg ñëpp bëgg kenn sonn barki Serigne Touba. sax nga ñuy jël sa nga xam ne sa rakk la muy def fi moom ay témoignage rafet dem na sax ba yow daaw rek yóbbu woon na la màkk ren fi mu jaaree yóbbu màkk waaye fi yóbbu ki nga xam ne moo nekk sa rakk loolu moo sant waaw. mu ne. ma ne màkk bi nga xam ne nii gis nañ mu daal di koy jox nan nga si nan nga ko gisee. ah sant yàlla rek bii màkk bi dox mu jox ma ko dafay sant dafa Sëñ Touba da ko defal. Sëñ Touba dafa am lu mu ko defal moom Boucher muy sant mu xam ni bëgg na maa bégal ci Serigne Touba ci cantam gi muy cant bëgg na maa bégal te man Màkka rek laa bëgg yonent bi rek laa bëgg mu xam ni man dama bëgg Màkka ma sañoon chaque année maa nga fa wala chaque umra maa nga fa mu xam ni bëgg naa ko tey sant mu ne xaaral ma yóbbu mu jox sama yaay bii ndax cant gi may sant ma bégal sama yaay li mu gën a bëgg ci àdduna ma defal ko muy Màkka man loolu rek laa bëgg fi ne nii bëgguma leneen. Màkka yonent bi da nga bëgg. rek ni loolu rek laa bëgg lu ma am dem Màkka ma ko gënal yonent bi ma ko gënal. nan ngay dundee des fois nit ñi buñ koy critiquer parce que showbiz la nekk du ñàkk des fois ay nit commencé naa ko na dem liggéey yi na topp na bàyyi ni muy topp alors loolu en tant que yaayam te yow xam nga ne sa doom liggéeykat dëgg la moo tax tey mu agsi fii mu agsi dara lay def. ah du ma def dara may sant rek damay sant di ci bëgg nag
te xam ni nit ñi ku ñu critiqué wul rek baaxoo ku ñu critiqué wul baaxoo damay léeg-léeg damay sama doom yi dañuy lire commentaire ni ma yaay kii daa saaga Boucher ma ne ko sant yàlla baal naa ko ci xol bu sedd guy yàlla na mel ni Boucher li mu Boucher faj gàcc gi muy may fajal kii ko saaga yàlla na ko mel ba dootul tal Boucher pour di ko saaga yàlla na ko ci yàlla jële ba dootul tal Boucher di ko saaga waaw damay sant bu baax nag xam ni rek nag ku mel nii rek la ñuy critiquer ku tekkiwul dara kenn du la critiquer ba koy wax dee ko del sant bul tontu bul def dara del sant rek te ñëpp nag nga baal leen bul topp kenn dara baalal ñëpp te li ma xam ci Boucher ci li nga wax ni day toppaate day lii day laaj maay du yaayam Boucher bu amee kenn du ko xam bu ñàkkee kenn du ko xam barki Sëriñ Fall ak borom màggal gi bu amee kenn du ko xam bu ñàkkee kenn du ko xam ay xaritam nit ñi dañ naan ko yow sa xarit bii boo ko nee mu lijjantil la sa rakk yi nga tukkee na la ko lijjantil waxal kii mu lijjantil mu ne man du ma di sama xarit ku képp ku may àndal doo xam sama soxla may mun a képp ku may àndal doo xam sama soxla ma wax kenn sama soxla maa koy lijjantil sama bopp barke ni mu koy waxee ci internet bi noonu la ma koy waxee kenn du xam lu mu ñàkk mën naa ñàkk bay dee doo ñëw doo ko xam boo ne ko Boucher jox ma yorul dara mu ne la maa ngi ñëw du dis kenn soxlaam loolu man xam naa ko te du topp kenn ngir intérêt may ñaanal nag Lat Diop mi nga xam da koo bëgg ci xolam Lat Diop dafa bëgg Boucher ci xolam ak Badara Gadiaga yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk ak Lat Diop barki Sëriñ Tuubaa Badara Gadiaga damay toogam yàgg sax mu ne ma mère buy wax ak Boucher sax fekk may woo Boucher ñu toog ñoom ñaar ma nuyu ko rek mu ne mère xaaral ma yónnee la ñoo guguroo barki Sëriñ Tuubaa wéef ma kon yàlla na ko yàlla jële fa mu nekk moom ak Lat Diop fa ñu nekk nattu rek la de kii ñuy màggal tey jii jaaroon na fa waaw kon nag nattu la ci ñoom yàlla na leen fa yàlla jël waaw. Boucher fu mu toog kenn du ñepp bu ñëwee ca kër ga kenn du ñepp day ñëw di ma tooñ tey saan di ma tooñ ñuy tooñante man ak moom waaw. ma ne ko Boucher doo ñu def théâtre mu ne ma waay mu ne dimbale ma waay nga naan ay théâtre ak Sëñ Tuubaa baax bëgg ma yërëm Boucher du may wax ak man sax du ma xool day xaw a sëgg damay xam ni ki dafa am kersa ci man. Sénégal yëpp xam nañu ne seen relation lu mel. billaahi ku nekk day ñaan yàlla. dafa may rus a xool papaam tamit noonu dafay rus a xool papaam dafa rus papaam waaw. dama naan ko sa papa bu doogee ñaari fan ko Boucher gën ngaa dégg sa papa mu ne sama papa da ñaari fan yëpp dégg ko man ko papa woo ko mu ne sama papa du ma ko rus fan ma ko wooyee du ma xam lu ma koy wax ak Sëriñ Fall dama ko rus ba ma ko wooyee du ma am lu ma koy wax du ma xam lu ma koy wax xale bu bëgg waajur la bu am kersay waajuram la koo xam ne bu ko waajuram meree mu dof man bu ma ko meree tuuti rek defee dara ba mere ko day dof carrément day sànn waaw xale bu baax la bu ñu bëgg la waaw wallaay waajuram bu góor lim day toogam yàgg sax waaw muy ñëw sama papa am na xaalis ma ne ko sa papa yu dërëm rek mu jox rek mu wéef ko papaam tamit bu ko wéefee day saan ñëpp la koy séddale moom it joxeem bii da koo doon ci maamam doon ko ci papaam lu mu yor joxe ko maamam sama papa ji ma jur dañ ko daan rang fii Géejawaay foo tàllal micro fii ñu wax la ko dañ ko daan rang ñëpp njaago yi ñëpp ko daan rang fii muy joxe di joxe suba angoo joxeem bii muy joxe ni da koo doon du tiitar du wonewu du dara da koo doon papaam noonu lay def jógee Italie amul ko am xamul ko ñàkk ñëpp lay jox ñi am ak ñëpp lay jox amul xaj amul seet dafa doon joxeem gii Sëñ Fall koo tàllal fi micro man ma fenal kenn du ma fen lu ma la wax si Boucher rek bàyyi naa la ja des ma koy ñaanal yàlla rek yàlla fal ko cat guddal fanam wéral ay cëram
bu ne laa koy ñaanal yàlla. merci beaucoup. waaw kay jërëjëf ku ko yokk te bu ma demee ca Kaaba ga dinaa leen ko ñaanal incha allah rabbi bu soobee yàlla may la gudd fan. amiin amiin yaa rabbi amiin waay amiin waay amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ak mboolem jullit